abonné leen tey aimé tey partagé vidéo yi. asalaamaaleykum mbokk yi, tey la ajjuma benn pan ci muharram muy weeru tamxarit di weer wi njëkk ci atum junni ak ñeenti téeméer ak ñeent fukk ak juróom-ñaar ci gàddaay yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, dëppoo ñaar fukki fan ak juróom-ñaar ci weeru juin ci atum ñaari junni ak ñaar fukk ak juróom. benn pan bokkul ci lim yu fàtti lim bu rafet la, kon tey ci ajjuma ji rafet na. li ñu ci gën a taamu mooy ku ca daloo. ajjuma ju nekk sopp nañu ku ca bëri julli ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ak ku ca jàng suuratul Kahf. ñaanu bis bi: yow yàlla maa ngi lay ñaan nga defal ma jàmmi àddina ak alaaxira. allahumma inni asaluka al aafiyata fi dunya wal axira. allahumma inni asaluka al aafiyata fi dunya wal axira. xadiisu bis bi: yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na, ngën ji koor ginnaaw weeru koor mooy woor weeru yàlla wii di tamxarit. xadiis bi muslim nettali na ko. qaala rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam: afdalu siyaami baada shahri ramadana siyaamu shahrillahi almuharram. rawaahu muslim. waxtu julli yi: suba waxtam dana tàbbi 5h28, juróomi waxtu yu tegal ñaar fukki simili ak juróom-ñett. tisbaar 13h37, benn waxtu bu tegal fanweeri simili ak juróom-ñaar. takkusaan 16h37, ñeenti waxtu yu tegal fanweeri simili ak juróom-ñaar. timis 19h39, juróom-ñaari waxtu yu tegal fanweeri simili ak juróom-ñeent. gee 20h50, juróom-ñetti waxtu yu tegal juróom fukki simili. loolu mooy waxtu julli ci Touba ak li ko wër. bu fekkee nekkoo Touba, soo ko féetee penku ñaar fukk ak juróom-ñaari kilomètre ju ne wàññil benn simili. soo ko féetee sowwu ñaar fukk ak juróom-ñaari kilomètre ju ne yokkal benn simili. soo ko féetee Saalum wala Gànnaar, téeméeri kilomètre ju ne yokkal benn simili. jant bi dana fenk 6h43, juróom benn waxtu yu tegal ñeent fukki simili ak ñett. di so 19h35, juróom-ñaari waxtu yu tegal fanweeri simili ak juróom. yàlla na nu yàlla nangul te nangul leen, amin. aman jafani shakartu rabbi wa rabbi yuzi. abonné leen tey aimé tey partagé vidéo yi.